أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة mi ngi wàcc madinatul munawwara wax nañu ni li tax yàlla tudde ko baqara mooy xissa yonente yàlla Muusa ak waa banu Israil bañu reyee foofu benn waaye yàlla ni leen rey leen nag ngeen jël geen ba dóor ko si ku dee mu dekki wax ki ko rey te mooy lu dee jël nañ ko dóor ko si ku dee mu dekki wax ki ko rey loolu rek mooy xikma ba mi ngi wàcc madinatul munawwara nag amul benn wuute nag moo doon saaru yi nga xam ne moo gën a rëy si suwarul qur'an saaru alqur'an yi moo si gën a rëy mi ngi wàcc madinatul munawwara di jàngale li nga xam ne mooy charia comme saaru madinatul munawwara yëpp la ñuy jàngale boo ko teg nag saar yi wàcce makka yooyu ay jajji la ay tiitalaate di nettali yomal xiyaam di nettali bàmmeel di nettali ay dekk di xupp yéefar yi ak di leen tiital bu dee saar yu wàcce madinatul munawwara day wax si wàllu sharia dégg nga de ak si wàllu jikkook yu mel noonu mu ne saar yi nag li muy jàngale bëri na bokk na si ay ahkaamu shariat yi ay atte sharia yu bëri mi ngi koy jàngale dina jàngale ay pas-pas lu jëm si wàllu tawxiid dina jàngale li nga xam ne moo jëm si wàllu jaamu yàlla dina jàngale si li nga xam ne moo jëm si wàllu jëflante diggante nit ñi ak i jikko ak mbiru soxna dégg nga de naka la ñuy takkee ak fase dina jàngale si wàllu idday ko faatu ak idda dégg nga de boo xoolee saar yi nag commencement bi suñu borom subhanahu wa taala mi ngi si nettali jikkoy jullit yi melow jullit ak melow yéefar ak melow naafeq bi yàlla sant mooy melow jullit bi mu gën a bañ nag mooy melow naafeq ki nga xam ne boo yor ñaari kanam dina fa leeral tamit si commencement saar yi li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ngëm yàlla ak dëgg-dëgg kéefar ak naafeq dégg nga de dina si leeral tamit ñen ñoo texe ak ñi nga xamante ni bi ñoo texee di gannaaw loolu dina si nettal li nga xam ne mooy commencement bind suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam ak xissam beneen bi tamit dina si jàngale li nga xamante ne mooy ahlul kitab te mooy yahuut yi ak nasaraani fu alquran ne ahlul kitab mooy yahuut yi ak nasaraani yahuut yi mooy ña yàlla yónni woon si ñoom yonente yàlla Muusa jox leen tawraat bu dee nasaraan yi mooy ña yàlla yónni woon si ñoom yonente yàlla Aysa jox leen li nga xam ne mooy injil dina si nettali tamit li nga xam ne mooy wàllu sharia yu bëri gannaaw xissa yooyu noonu nga xam ni moo aju si ahlul kitab dina si nettali tamit lu jëm si wàllu riba ak li nga xam ne moo jëm si wàllu njaay ak yu mel noonu dina si nettali si mujjantalu saarwa di wattandikuloo riba ndax lekk benn dërëm boo moomut moo gën a garaaw nit ki ànd ak yaayam ba sa kaaba ga njaaloog moom 33 fois loolu moo gënoon la yàlla ngay lekk benn dërëm boo moomut dina si tiitloo dina si tiitalaate si ñi nga xam ne ñooy lekk li nga xam ne mooy riba waaye nag lam koy jeexale mooy dina orienté jullit bi jëmale ko si tuub ak si dellu sa yàlla ak torox la jëm si suñu borom subhanahu wa taala kon lii mooy ak tënk si li nga xam ne mooy suratul baqara buur ni bismillahi rahmani rahim nga xool saar wi nag ni ko yàlla tijjee moo yéeme di xuruful muxattia yi di alif lam mim waaye nag bi si njëkk a wàcc mooy suratu Maryam so baat si saar yi nga xam ne yàlla daf leen a côté te mooy kaaf ha yaa ayn sood bi mu wàcc Jibril dafa ñëw si yonente bi ni ko kaaf yonente bi ni ko xam naa ko mu ne ko ha yonente bi ni ko xam naa ko mu ne ko yaa yonente bi ni ko xam naa ko mu ne ko ayn yonente bi ni ko xam naa ko mu ne ko saad yonente bi ni ko xam naa ko Jibril ni man da xamuma ko mu ne ko li nga wax yëpp xam naa ko Jibril ni man xam ma ko nii la ma ko yàlla joxe ma wàcce ko noona li tax nag mu indi ko kaaf ha ya alif lam mim ndax yàlla dafa yónne si yonente bi jamono joo xam ni langue arab yi dañ dem ko tiitaroo kan moo ëpp fasaxa kan moo dàqa wax ak yu mel noonu yàlla indil leen ay baat yu simple ndax boo xoolee alif baat kii la xaraf la laam xaraf la miim kazalika
mu doon ay xaraf yu simple te kenn mënu kaa firi dégg nga de mu rëng-rëngal ay xalaat nit ñi xalaat sa bay bëgg a dee kenn mënu kaa firi kenn rek ko xamu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni alif laam miim la muy junj kenn xamul nu mu toll waaye dañuy firi rek dem si tafsiru masuur mooy allahu aalam bi muraadihi yàlla rek moo xam si lu mu namm si alif laam miim mu ne zalikal kitaabu boobale téere te mooy alquranul karim laa rayba deet benn xeetu sikk fii di nekk si téere bi téere boobu ñu yëfari di làcce naan fu mu jóge ak lu xew yàlla nee na téere boobu amul benn xeetu sikk sàkka ku koy sikk yow la ñu war a xoolaat say mbir ndax boo ne imam bi du ma jiite sharia ni la dangaa juum imam bi sharia xool na ko ba doy ko moo tax mu teg ko si kanamu mbooloo mi kon boo ñëwee ni man imam bi doyuma yow lay sharia di xoolaat say mbir moo tax téere bi ku ne doylu ma rek wala am na sikk rek la yow la ñu xoolaat say mbir ndax yow yaa sikk moo tax yàlla ni laa rey ba déet benn xeetu sikk sàkk fii di nekk si téere bi lenn rek ko taxawaa ci tamay hudan ak njub la lil muttaqina ñeel way ragal yàlla ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla da leen di gide teg leen si yoonu jub te mooy yoonu siratal mustaqim kon amul benn sikk sàkk mi ngi melal ñi nga xam ne mooy almuttaqin dégg nga de alquran ne alladina mooy gaañ nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bila xaybi sulu faddu gëm nga àjjana te gisoo ko gëm nga safara te gisoo ko gëm nga dee dekki te dégg nga de te gisoo ko gëm nga yomal qiyaam te gisoo ko mooy alladina yuminuuna bil xaybi mu ne alladina mooy gaañ nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bil xaybi sulu faddu wa yuqimuuna te ñu taxawal asalaatu julli alquran waxul benn yoon julli leen waaye taxawal leen julli ndax taxawal julli dafa am lu ko jiitu dégg nga de wa yuqimuuna te ñu taxawal asalaatu julli juróom wa yunfiquuna te ñu dëkkee dépensé ndax mu dégg nga de fi'lu mudaari'un la te ñu dëkk di dépensé mimma sa la nga xam ni razaqnaahum ñoo leen ko wërsëgal ñun yàlla dégg nga de bokk na si melay ki nga xam ne dafa ragal yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te buñ ne ngëm xam nga ko mooy gëm yàlla yonent yi téere yi yomal xiyam ndogal bu neex ak bu naqari gëm lu fàddu maanaam gëm loo xamante ne bi gisuñu ko te ñu dëkke di taxawal julli te ñu dëkke tamit di dépenser si li nga xam ni moom la leen yàlla wërsëgal mu ne ñii bokk nañ si melo ñi nga xamante ne bi dañoo ragal yàlla walladina mooy gaa ñi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm ba tey bi ma si la nga xam ni undila wàcceef nañ ko ilayka si yow Muhammad ndax undila fi'lu dégg nga de majhul la dégg nga de bi ma sa la nga xam ne undila wàcceef nañ ko ilayka si yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ak la nga xam ne undila wàcceef nañ ko min xablika sa la jiitu woon dégg nga de si ay téere si ay nubuwa lépp ñu gëm ko wa yuqinuuna ñuy wóolu nag si seen biiru xol wa hum ñoom de yuqinuuna ñuy woy wóolu si seen biir xol bil axirati sa bés bu mujj ba ta mooy yomal qiyam mu ne bokk na si seen i melo ñi ragal yàlla moo ñi gëm yonente bi kon munoo ni dangaa ragal yàlla te gëmoo yonente bi munoo ni dangaa ragal yàlla te gëmoo téere yi nga xam ne yàlla wàcc na ko avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam munoo ni dangaa ragal yàlla te gëmu bés bu mujj ba te mooy yabal qiyaam bés bi nga xam ni li ëpp su doomu aadama yi gëmuñu ko moom mooy seen problème gëmuñu ko yow nga gëm loolu yàlla nee na boo ko defee rek na nga xam ne bokk nga si ñi ragal yàlla ndax ñooñu ma lim ak seeni melo ulaika gaa ñooñee ala hudan ñoo nekk su njub moo tax alquran di leen jubal ulaika gaa ñooñee ala hudan ñoo nekk si njub boo xam ne min rabbihim mi ngi tukkee si seen borom wa ulaika gaa ñooñee hum ñoom al muflixuuna ñooy way mucc ña ñoo xam ne ëllëg bu ñu dajeek seen borom subhanahu wa taala duñu rus duñu sëgg yàlla dina leen dugal si dund ga gën a neex gën a sell te mooy aljanna kon bàyyi na melo ñi nga xam ne mooy jullit ña ak ña ragal yàlla mi ngi nag di la melal si ñi nga xamante ne bii ñooy yéefar yi ak seeni melokaan
mu ne innal ladina ndëkk gaa ñi nga xam ni kafaru weddi nañu yàlla weddi yonente yi sawaun aji yamoo la alayhim si ñoom. lan mooy aji yamoo la si ñoom mooy ñoo xam ñoom daal a anzartahum waar nga leen yow yonente bi am lam tundirhum wala waaroo leen boo leen waaree ak boo leen waarul yëpp la yuminuuna duñu gëm. waaw mooy ku weddi yàlla ba yàlla ba nuur si ak weddi yàlla yàlla nee na boo leen waaree ak boo leen waarul yëpp du tax ñu gëm la. ngeen ni ko yàlla lu tax mu ne dafa mel ni ñooñu de yàlla dafa kaste seeni xol xatama linkañ na xatama kastane allahu yàlla ala qulubihim sa seen xol ya ba leerug ngëm yàlla du sa dugg. ndax bala ngay gëm wala bala ngay am lenn lu la jaaxal faw ngëm yàlla fes dell si sa xol di ko alimenté ak leer ba nga mën a tiite sa borom subhanahu wa taala te yàlla nee na loolu amuñu ko. moo tax mu ne xatama linkañ na mooy baatu olof bi kastane allahu yàlla ala qulubihim sa seen xol ya ba ngëm yàlla du fa dugg. wa ala sam'ihim mu kaste seen nopp ya ba duñu dégg ak waare dégg nga de wa ala absaarihim ghishawatun wa ala absaarihim nekk na si seen bët ya ghishawatun ak muuru ba duñu gis ak dëgg. ñooñu de walahum ñenn leen adabun mbugal azimun bu métti azimun bu màgg mbugal moo xam ne mbugal mu màgg la boo xam ne suñu borom dina lañ ko teg ëllëg yowmal xiyaam. kon ñi ñëw yéefar yi mu bàyyi yéefar yi ñëw si ki nga xam ne moo gën a bonub yéefar te mooy naafeq. ndax naafeq doo ko mën a wax ni maanaam doo ko mën a wax ni yéefar nga ndax yaa ngi koy gis muy julli waaye doo ko mën a boole tamit sa jullit ña ndax bu wéetee jëf-jëfu naafeq mënoo kaa boole fenn. dégg nga de mudabzabina bayna zalika laa ila haulai wala ila haula. yàlla ni wa mina naasi am na si nit ñi man waa joo xam ne ku mel ni naafeq bi nga xam ni mooy ibnu Salul. wa mina naasi am na si nit ñi man koo xam ne yaqulu day wax naan amanna gëm nañu billahi si yàlla wa bil yawmi ak bés ba al axiri bay aju mujj tama yowmal qiyaam yàlla ñu waxuñu dëgg wa ma hum détta dét ñoom de bu muminina ñuy way gëm. ñoom de waxuñu dëgg gëmuñu yàlla de ndax lan yuxaadiuuna ña nga jéem a worante ak di jéem a nax allah yàlla walladina ak gaaj ñi nga xam ne amanu ñoo gëm. dañuy jéem a nax yàlla di jéem a nax ñi gëm bu ñu dajek ab jullit ni ko ñun de ay jullit lañu te bu ñu wéetee jëf-jëfi yéefar. yàlla ne wa ma yaqdauna ñooñu de naxuñu illa anfusahum lu may seen bopp rek la ñuy jéem a wor seen jëpp bopp rek la ñuy jéem a nax wa ma yash'uruna te yëguñu ko. ndax lan fii qulubihim nekk na si seen xol maradun feebar. waaye nag boo ko teg feebar bi nga xam feebaru naafeq la yàlla di wax foofu ak feebaru ki yéefar. waaye nag fa zaadahum dina leen dooleel allahu yàlla maradan feebar ñu gënal soobu dégg nga des si yoonu naafeq. ñooñu walahum ñene leen azabun bugal alimun bu méttee méttee métti bi maakaanu sa sababu nekk gi nga xam ne nekkoon nañ ko dégg nga de yakdibuna di ko fen. dégg nga ñooñu boo dajak ñoom wa ida qiila ndem waxef nañu lahum ñel leen ne leen la tufsidu bu leen yàq fil ardi su suuf bu leen yàq suuf si di rambaaj di jëw di dog ak mbokk di tuur deret di lekk riba boo leen ko waxee ni bu leen def loolu xaalu ñu ni innama xamal ni nax na ñun muslixuuna way defar lañu dañuy yéwénal waaye duñu yàq. yàlla ni ala dama ni innahum ndaka ñoom naafeq yooyu hum ñoom almufsiduuna way yàq lañu walakin waaye ñoom da laa yash'uruun yëguñu ko. wax na ñaari yoon laa yash'uruun nga xool yàlla melal na jullit ñi si ñaari aaya ñoo melal yéefar yi si ñaari aaya di melal naafeq yi si ay ayat yoo xamante ne bii ay ayat yu bëri la
kon loolu mooy tegtal ni naafeq jikkoom baaxul te réew mu yàqu rek moo ko yàq ndax fu mu dem ni nii laa mel te melul noonu. léegi nag aaya bi li ko tax a wàcc wa ida qila lahum aminu kama amana naasu qaalu an numinu kama amana sufahaau. Ibnu Abbas moo nettali ne aaya bi mi ngi wàcc si naafeq yi nga xam ne ñu bokk si ahlul kitab ku mel ne Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul ak Mu'tab ibnu Qusay ak aljaddu ibnu Qays. ñoom da bu ñu musaane dajeeg jullit ñi dañuy feeñal ngëm yàlla ak dëggu di leen wax naan ñun de inna la najidu fi kitabina naatuhu wa sifatuhu. waa ñun de maanaam ni leen seen téere bi melal si ak njub ñun de noonu la ñu mel maanaam ni ngeen mel yéen jullit ji de ak ni leen di seen téere bi di melal ñun de noonu la ñu mel. bu ñu wéetee nag daal di jëf-jëfuñ naafeq dellu si seen xërëm ya bu leen yee faral laajee ne leen waaye lu tax ngeen àgg sa jullit ñu naan leen yéen ak jullit ngeen ñu ne ñun de dañ leen di yëjj rek waaw ndax ñi wéeruñu. moom la yàlla naan wa ida qiila ndem waxef nañu lahum ñel leen aminu gëm leen kama amana niki la gëme annaasu saxaba yi gëm leen comme ñi saxaba yi màkka yi gëme qaalo ñu ni anuminu ndax ñun dinañu gëm kama amana comme niki la gëme as-sufaha way dof ñi ndax ñun da ngeen a bëgg ñu gëm Muhammad comme ñi nga xam ni noonu la ko dof yi gëme. yàlla ni ala dama ni innahum ndeko ñoom naafeq yooyu di melal jullit ñi ak dof dama ne hum ñoom naafeq yooyu da as-sufaha ñoo way dese yi walakin laa ya'lamuuna waaye xamuñu ko. xoolal yàlla ni muy waxee ak doomu aadama wax na naafeq yi walakin laa yash'uruun delluwaat ni leen walakin laa yash'uruun delluwaat ni leen walakin laa ya'lamuun mu doon ay gis-gis yoo xam ni ak yu yéeme la daal yoo xam ne yàlla mi ngi koy wàqanteeg doomu aadama. mu ne ko wa ida laqu dégg nga de mu ne wa ida laqu ndem daje nañu ñoom naafeq yi ndem daje nañu ak alladina gaañ nga xam ne amunu ñoo gëm xaalu naafeq yi ni ñun de aman naa gëm nañu dégg nga de bu ñu dajeeg ñoom ni ñun de gëm nañu Muhammad comme ni ngeen ko gëmee. waaye nag wa ida xalaw ndem wéet nañu ba dellu ila shayatinihim si seen xërëm ya qaalu ñoom naafeq yi dañuy wax naan inna ndeka ñun de maakum ñi nga ànd ak yéen waaw ñun de yéen lañu àndal innama xamal ni nax na ñun la ngeen déggoon ñi koy wax de mustahzi'uuna dañ leen di yëjj rek ak di leen ñaawal waaye ñun gëmuñu leen gëmuñu ñoom lañu gëm. bor ni allahu yàlla yastahzi'u dina yëjji dina fay ak yëjji bihim si ñoom. boo ne yàlla dina yëjjante ak ñoom day mel ni da ngay melal foofu yàlla ak wàññeeku ndax yàlla du fayantoo moo tax alquran ni allahu yàlla yastahzi'u dina fay ak yëjji bihim sa ñoom naafeq ya wa yamudduhum dina leen tëbbu nooral leen fi tughyanihim sa seen mbewte ga ya'mahuna bu ko defee ñuy déngi duñu xam fu ñu teg seen tànk duñu xam fu ñu jëm bu ko defee noonu la ñuy def ba dem yawmal qiyaam daanu sa kamb safara yu xóot ya noonu la yàlla dafay ak naafeq. boor ni ulaika gaa ñooñee yàlla fay loolu ba tëbb leen si ak mbewte ñu dee xamatuñu fu ñu nekk mel ni ko mandi ba daanu sa kambu safara ya alladina moo doonoon gaa ña nga xam ni ishtaraw jënd nañu addalalata ak sànku bil huda sik njub gëleen yàlla joxoon lañu jël wéccee ko akuk réer di yàq ak di rambaaj ak di def jëfuñ naafeq moo tax yàlla fay leen loolu. waaye nag ku jël ak réer jënde ko ak njub na nga xam ne fa ma rabihat tonowuñu tijaaratuhum seen commerce boobu maanaam amuñu si bénéfice te wa maa kaanu muhtadin nga tawil ko masdar ne wa maa kaanu déet ñu nekk muhtadina di way gindiku ñoom de gindeekuwuñu
teguñu si yoon woo xamante ne bi yoon wu jub la dégg nga de tey lañ ñu jaay jënd ko na nga xam ne ak perte lañ sa jële waaye jëlewuñ fa li nga xam ne mooy bénéfice. suñu borom subhanahu wa taala ma ngay wér di melal jikkoy naar feq ak jikkoy ki nga xamante ne bi dafa weddi yàlla naka la ñu mel. mu ne masaluhum seenuk misaal booy xool misaalu ku weddi yàlla ak naar feq ka masali lazi dafa mel ni misaalu waaje nga xam ni istawqada taal na naaran safara fa lamma adaat ba mu leeralee moom safara sama xawlahu la ko wër zahaba mu yóbbu allahu yàlla bi nuurihim sa seen leeruk bët ya wa tarakahum mu bàyyi leen fi dulumatin si ak lëndëm ba laa yubsiruuna gisuñu. nee na misaaluk naar fekk mooy misaal ki nga xam ne dafa mel ni ko taal safara ba safara se ne xay tàkk rek gisatul xamatul fa muy jaar yàlla yóbbu ak gisam bàyyi ko muy déngi lan mooy loolu. ñoom bu ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi loo xamante ne bi lu baax la lu leen arrangé la si diine dañuy mel ni ko topp waaye ba ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi loo xamante ni bi arrangé wul leen si diine ji dañ koy bàyyi fële dellu sa la ñu nekkoon te mooy sa ak kéefër. yàlla ni ñooñu de summun way tëx lañu du ñu dégg dëgg bukk mun way lu lañu seen làmmiñ dafa damm si wax dëgg umyun way gumba lañu du ñu gis dëgg fahum ñoom da laa yarji'uuna du ñu dellu mukk ginnaaw. waaw toujours rek dañuy gën a xóot si melo yooyu nga xam ni moom la leen ni suñu borom subhanahu wa taala teg. mu indiwaat beneen misaal nee na misaal naar fekk dafa mel ni waame wu bàyyi ko asamaan waame yoo xamante ni bi dafay am ay lëndëm dégg nga de ak i dënnu ak i melax buy dënnoo melax ñu jël seeni baaraam dugal ko si seeni nopp ngir ragal dënnu ga ak ragale dee. lan mooy loolu mooy lan bu ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax si alquran ay tëkku ak i tiitaange duñu nangoo dégg dëgg jooja bu ko defee dañuy dellu ginnaaw lànk waaye yàlla ni wallahu muhiitun bil kaafiriin. moo tax mu ne aw ka sayyibin misaalub narfeq wala dafa mel ni waame mooy ndox mu bëri moo xam ne mina sama mi nga bàyyi ko asamaan te fii nekk na sa waame woowu zulumatun ay lëndëm wa raadun ak i dënnu wa barxun ak i melax bu ko defee yaj'aluuna ñu def asabiahum bayan ni asabiahum seen loxo ya bayan ni bu ko firee noonu ndax loxo xañul su nopp kon yaj'aluuna ñu def asabiahum seen catu baaraam ya fi adanihim sa seen nopp ya min as-sawaa'iqi ngir ragal dënnu ga xasaral mawti ngir wattandiku dee tamit. mu ni wallahu yàlla muhiitun aji peek la nag bil kaafiriina si yéefar yi yàlla nee na benn yéefar du ko rëcc benn yéefar du ko raw. kon misaalub naar fekk mën nga kaa jëlee si ki nga xamante ne bi dafa mel ni ku gis waame asamaan ndax am na ñoo xamante ne bi dañoo ragal taw dañoo ragal dënnu noonu muy dënnoo ak lëndëm gi melax ki ba nga xam ne buy melax dañuy jël seen nopp ya dugal ko si seen catu baaraam ya dugal ko si seen biir nopp ya ngir ragal dënnu ga ak ragala dee. nee na misaal bu naar fekk bu déggee waare gi waa yonent bi di waare ak tëkku yu yonent bi di tëkku dégg nga de yàlla wàcce ko yonent bi di leen ko jottalil bañ giñ ko bañ a dégg noonu la ñuy jël seen baaraam di ko def. yàlla ni nag bu leen neexee de waaye bés dina ñëw dinaa leen nuuj ndax dinaa leen peeg ba benn yéefar du ma raw te bu ma leen jàppee dina leen dugal safara. mu ne nag yekkaadu xaw tuut ma ngay àggale melal ga de mu ne yekkaadu xaw tuut albarqu melax ka yaqtafu di fëkk absaaruhum seen bët ya. mu ne melax gi dem na ba foor goo xam ne day mel ni bu melaxee day yóbbaale seen bët ya. kullama adaa saay bu leeree moom melax ga lahum di ñeel yëfar ya machaw ñu dox fii sa leer ga. mooy lan saay bu ñu gisee lu leen arrangé si diina ñu topp yonente bi. wa ida azlama ndim lënd mat na alayhim si ñoom xaamoo ñu taxaw bu ñu déggee yonente bi wax lu leen arrangé wul si diine ñu delluwaat ginnaaw sa yëfar ga.
yàlla ne wala shaa bu neexoon allah yàlla la dhahaba kon dina yóbbu bi sam'ihim si seen dégg ya wa absaarihim ak si seen bët ya ndax inna allah ndek yàlla xadirun aji am kattan la ala kulli shay'in si bépp yëf waaw yàlla daal moo am kattan si lépp lu mën a doon bu neexoon yàlla du ñu dëggati ak waare du ñu gisati dëgg te noonu la leen yàlla bàyyee ñoom naafeq yi du ñu dégg dëgg du ñu gisati dëgg te noonu la ñuy dunde ba koroog ñi dajeeg seen borom subhanahu wa taala mu jël leen dugal leen fi nga xamante ne bii mooy safara